xel mi mu ngi koy jox nit rek bu amul sens dëgg ay jëfam moo koy mujj daal di def kon dañuy continuer ci jotaay bi rek ak ñi ñuy jox kàddu yi ñu xaw a gàttal kàddu yi rek ñuy jàll ci ki nga xam ne mooy marraine bi moom it Seyda Ndeye Niang mu jàllale ay kàddoom ñang waaw mu jàllale ay kàddoom moom it di fàttali ne président daayira bi mu ngi may wax léegi ne li tax ñu tuddee ñii programme bi du dara moo tax ñu tuddee leen ko ñii dañ leen a gis ñu nekk ci mbaax ñu ànd ci mbaax ñu yëngatu ci mbaax ñu fekk si leen ci mbaax loolu dong moo tax ñu tuddee leen bi programme waaye du dara kon dañuy jox Seyda Ndeye Niang mu jottali ay kàddoom moom it ci bés bi nga xam ne ñu jox Seydi alxaaji ñu la ñëwee nii wax mu jàllale kàddu yi ki nga xam ne mooy Seyda Ndeye Niang sëriñ bi ñu ngi ñaan ndigal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا همة شيخي احضري لنا بعصا المحضر ولتحتفي بنصرة تأتي لنا بسفر ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi balaa may wax dara ngeen baal ma wax jërëjëfee Baye Niass ngeen waxaat jërëjëfee Baye Niass ngeen waxaat jërëjëfee Baye Niass alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax di nuyu sëriñ bi sangu jotaay bi muy Maolana Cheikh Serigne Mbaye ibnu Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass di ko ziyaara bu baax di ko tatagal di ko wax ne ko yegsi na ci dëkkam yegsi na ci njabootam yegsi na ci ay taalibeem yegsi na ci ñu ko bëgg yegsi na ci ñi nga xam ne ñoom la yar teg leen fii te ñu nekk fi nekk bu rafet te dinaa ci ñëw beneen bi ñu ngi nuyu bu baax Cheikh Mouhamed Thiam mii nga xam ne man bokk na ci ñi ma yar ndax ba may tarbiyu ci Cheikh Aliou Diagne booba maa ngi ko fekk mook Cheikh Aliou Diagne ñu bokk benn néeg ci parcelle waaw sëñ bi mu ngi koy seede daayira bi mu sosoo booba ñun biñ tarbiya bees Cheikh Mouhamed Thiam bokk na si ñi ñu tette biñ doon def daayira ñoom moom mi bokk na si ñu doon tudd yàlla ci daayira bi nekk suñu soppee nekk suñu sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la tatagal di la ziyaara bu baax ñu ngi nuyu itam mboolem ñi nga xam ne sëriñ bi ànd na ak ñoom jógee ma Mirina di wax ne bés bi bésu sant yàlla la ndax sëriñ bi dama dégg ci kaset sa turandoo muy Cheikh Serigne Mbaye mu mag mi ziyaare boo xam ne Maolana Cheikh al Islam lañ ko doon defal Cheikh Serigne Mbaye bi mu jëlee kàddu di wax ci turu taalibe yi daf ne ngëneel dina feeñ ci ñett yi ngëneel dina feeñ ci barab dina feeñ ci jamono dina feeñ ci saa bi mu koy firi mu ne xam ngeen ne benn jamono bu gën jamono bi nga xamante ni jamono Maolana Cheikh al Islam la amut te ñu ngi jamono wanteeg borom jamono muy Maolana Cheikh al Islam xam ngeen ne itam toogaale ak ki nga xam ne mooy Maolana Cheikh al Islam ci benn saa benn waxtu saa soosu moo gën bu dul moom mu ne itam imaam bi bu nekkee ci jumaa bi du xutba bu demee ba daaneel xutba gu njëkk gi ak xutba gu ñaareel gi diggante boobu digganteem nangu ñaan la kon ngëneel dina feeñ ci saa ngëneel dina feeñ ci barab it mooy barab bi nga xam ne Maolana Cheikh al Islam mu ngi fi teew ak ñun bokkut ak barab bu mu teewul ak ñun te yooyu yëpp yàlla jagleel na ko tey waa Kër Yoro Xoja yàgg na leen ko jagleel Kër Yoro nag yàlla nañu yàlla may li ñu am yàlla nañu yàlla may ñu xam ko wala buñ ko xamee yàlla nañ ko gën a xam ndax yàlla may nañu ngëneel beneen bi ci topp ñu ngi wax ci turu ki nga xam ne mooy marraine bés bi muy suñu yaay Ndeye Niang ñu tuddee ko jotaay bi ñu kontaan ci lool def ko suñu bés def ko suñu yitte waaye wax dëgg yàlla bi muy ñëw
moom wéetul ci ndax ànd na képp koo xam ne xaritam la ak soppeem ñëw teew ci jotaay bii wane mbégte mu am waaye wane it jotaay bi fi mu ko toll ndax lii ndawut jotaay bu toll nii kuñ ko tuddee jox nañ la ba jox la sax loo xamut ndax ci Parcelles dañ faa def gàmmu Cheikh Aliou Diagne jël jotaay bi tuddee ko ay nit imaam Cheikh ñëw toog ci jotaay bi mu waxee ba mu yàgg mu jël micro bi ne ko imaam maa ngi gërëm ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee jotaay bi ndax seen alal ak seen lépp def nañ ko ci imaam ne ko ñoom waroo leen a gërëm ñoom ñoo la war a gërëm dañ laa sax war a dolli ndax lu toll ni guddi yonent yàlla Muhammad kuñ ko tuddee kooku yow lépp loo ci def rek da nga ko war a xeeb moo tax mu ngi nii toog mu ngi ànd ak suñuy tànta muy suñu yaay ji di jama soxna Jama Diallo mu ngi ànd ak suñu bàjjan Roqi Sarr mu ngi ànd ak suñu bàjjan Jama Sarr ak suñu yaay Binta Njaay ak suñu yaay Ngóone Ndaw suñu yaay Binta Ñang ak suñu séeri bale Xadi Jóob soxna Xadi Jóob suñu yaay Ndey Ñang Ndey Njaay ak suñu rakk soxna Faatu Maram ak suñu mag soxna Maram Sarr ñoom ñëpp ñu ngi ànd def délégation ñëw ci jotaay bi gungee ko ci bés bi ndax bés bi taar bi mu am ak rafet bu mu am ñu ngi ànd itam suñu papa Alaaji Sarr mu ngi nii ak suñu papa Keba Sarr ñoom ñëpp teew nañ di wane mbégte muñ am ci bés bi beneen bi ci des mooy sëriñ bi ñu ngi lay seedeel ci ñii nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi nekk ndaw yi Sababul Fayda ñoom Mohamed Diaw ñii di la seedeel ne lépp loo def ci ñoom fàttewuñ ko te ñu ngi dund yàlla lu tax ñu ngi dund yàlla mooy waxtu woo ñëwee ci jumaa ji wasifa da nga fa dajeek ñoom ñu wasifa bu àjjuma jotee dina ñëw xadara te yaakaar naa ne taalibe amul lu dul loolu taalibe baay amul lu dul loolu ndax foofu rek la tëbbuwaay bi nekk man dama dégg sëriñ bi mu ne képp ku la defal teraanga bu kilifaam teewee boo ko waxut ñu ne saytaane nga imaam Cheikh moo ci teg ne yemoo ci saytaane waaye saytaane wu muuma nga dañoo toog newet aw ma fas ma bay tool di saade ñu dem ba ñoom ñi pare mbay takk seeni sereet ak seeni fas ñoom ñii ñëw sama tool xotti ko ba mu jeex ñu sëgg bay ko ba mu set ñoom ñii kon bu suñ kilifa teewee ñun ñëpp muy Cheikh Serigne Mbaye dinaa ko seedi ci kanamam sàkku mu ñaanal leen ci yàlla kon ñu ngi leen di gërëm bu baax ci loolu sëriñ bi ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant beneen yoon di wax tuuti ci sëriñ bi ndax xam naa ne moom miinul ma lool waaye man miin naa ko xam naa ko ndax bépp jotaay bu muy def Dakar dina ànd ak Cheikh Aliou Diagne ñëw teew fa te li ma gën a yéem ci moom mooy doomi baay bi nga xam ne fu njabootu Mawlaana Cheikh al Islam toog moom dana jug laajal leen àddiya jox leen ko taalibe la def boppam defut boppam doom loolu nag jàngale bu rëy la ci taalibe baay gàmmu ziaram bii paase dafa tuddee jotaay bi boole ci ñu ko tuddee muy Baye Diouf géwélu Baye bi ñëwee Baye Diouf dajale xaalis ñëw sukk jox ko mu jëlaat xaalis bi delloo ko Baye Diouf xoolal loolu sama kanam maa ngi toog moo tax am na lépp lu muy def ci ndaw yi loolu ndaw yi war nañ cee xool ñu roy ci ndax moom taalibe la jàppee boppam te taalibe boobu mu jàppee boppam moom loolu lay doxal foo ko mën a fekk loolu lay doxal ànd naag Cheikh Aliou Diagne dem ba këram fële ca Osan di ko di yëgal gàmmu kon waxtu wu nekk rek man maa ngi koy fuglu di tëbb ci moom sëriñ bi ñu ngi sàkku nag nga ñaanal ñu bu baax ay ndongo lañ yoo xam ne bëgg baay rek lañ def bëgg baay rek ñu ngi sàkku nga ñaanal ñu bu baax sëriñ bi ñëw na fi fan yi rek defal ñi jotaay boo xam ne chaque année day ñëw fii bu ñëwee may ñu ko loolu nag yàlla moo ko dogal bu ñëwee defal ñu gàmmu wu bët set du sax luñ sàkk waaye loolu yàlla moo ko defal moo ko dogal mu wax ñu ko te at mu jot dina ko ñëw bi mu ko fi defee léegi matul ñaari semaine ñu ngi ñaan yàlla nga defal ñu tawfeex bañ mën koo samp fii di ko def comme ñëpp ñu ngi ñaan yàlla loolu kon ñu ngi gërëm bu baax di jéggalu ci kàddu yi man mënumaa wax ci mbooloo waaye maa ngi jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi lépp lu ci dëng rek ngeen xam ne ci man la dama lottu aw ma xam-xam mënumaa wax lu ci jum nag ngeen jàpp ne ci sëriñ bi la moo ñu ko tëbb ndax moom moo ñu jox ndigal la ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon sëñ Jimba maire bi am na lum ñu jox pour ñu jox la ko nee na xeeb na ko trop bu sañoon jotaay bi bu amoon ay milliards na ko ci def ndax
kenn amul jotaay bopp jotaay Mawlaana Cheikh al Islam ñu tuddee la ko loolu amul lu ko ëpp ci àdduna kon mu ne lii moo leen ko jox xem na ko trop ñu ñaan yàlla ñu fekkee ko ay déwén yu bëree bëri incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah jërëjëf